asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames juróom-ñetti fan ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñetti fan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan sunu boroom amul aajo ci bàyyi lekkam ak naanam xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba rawaahu Buxaari. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h50 juróomi waxtu yi tegal juróom fukki simili tisbaar 13h39 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin